mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. jërëjëf mbokk yi ama ci mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee am mbégte saa su ne di dalal suma frère waaye tey nag sénégalais namm nañ ko gën koo gis mu toog def li nga xamante ni moo di waxtaan ak ñoom tey nag ma amaat mbégte bu baax a baax ñoo seet si ko xool ko nag tey mu sañse def noir blanc black and white. non mais c'est normal nag. bandi la bandi nga. mais nii naa la bu baax a baax moom. fay naa la ñu fayante lu gaaw waxante lu gaaw jëfante lu gaaw parce que y a pas de temps am parce que damay génn du dëgg ah. ñu waxtaan vite fait loo moo bëgg a laaj ma wax la ko tey mu leer nañ parce que je suis parti. alma sama montre s'il te plaît. sa montre la ngi nii. sa ba mu neex. ok. allez vas-y. macha allah lu ma la bëgg laaj rek ma laaj la ko waaye ci li nga xamante ni moom laay dooree ak yow suma waxtaan muy lu neex li nga xamante ni le golden boy indil na ko askanu Sénégal boobu ba léegi ñu koy consommé di ci bëgg bu baax a baax. album bu bees bi. album bu bees dafa ànd ak xaalis bu bees. oto bu bees kër gu bees. yëkkatil micro bi waaw. album bi dafa ànd ak kër gu bees. waaw. maa ngi koy njëkk a wax kër gu mu defar. kër goo xam ne pour njabootam la. kër gu rafet bu am piscine am lépp. xam naa du ko indi suba la xale yi di dem macha allah nga baal ma bëgg woon ko wax sama ne koy wax kër gu moom dafa war kër gu bees oto bu bees way yu bees xaalis bu bees. macha allah xaalisam daa gën a yokk way xel mu dal la. waaw. ku génne 13 morceaux ah. waaw. xel mu dala koy def. 15. ba li ngay wàññi nag. damaa jug 15 morceaux nga génne ko xel mu dala koy def. bu leen sa compte am na ay milliards bu la neexee nga way. parce que mënoo way ànd ak stress li nga way du baax. te Wally daa way Wally daa way. Wally dafa way. dafa way instant Wally dafa way lool. way wi da cee way xel. way ci état d'esprit. way ci ñu ñàkk. way ci ñàmbaar. kër yi. way si. ñi du liggéey. way ci Seexul Xadiim ba pare mu gaaru waale ci jëw ci. lu tax mu gaaru waale jëw ci lu tax nga waxee ko noonu. tapaskat la te fu mën a tapas xulookat la. kan la nga jàpp ni lay tapas. ñi ko tooñ la tontu te mënu leen tontu publiquement dakaa way pour tontu leen. waaw ñu koy xeex. ñu wax ci ñoom lu bon. ñu wax ci ñoom lu ñaaw man sax dimbali na ma ngir jëm rasul man mii ñi may tapas waale. booleel na ma ci ñoo xam ne fayul na ma ñi may tapas. way boo wayu tapas la. loolu moo tudd way boo moo tudd. bu la kenn nax. way bàyyi nii. man maa ànd ak Wally man wallaay ndax. way bàyyi nii liggéey. liggéey moo ko gën a wax ju bari way dakaa génn pour ñuy wax te liggéeyuñu defal way wi dafa Wally dafa yeete ba pare Wally pànk Wally mën a xulo waxaale ci soxlaam. Wally wax na jëw na ci ba doyal. fayu na ci ñi ko xas wax na ci lu ko neex. yaa pànk. moo pànk. wax na ci lu ko neex tey nag damaa sonn tey je suis fatigué. mais ci li nga xamante ne ba tey rek dañuy des ci album bi mu mel ni jamono ji Faramareen ni dañoo defaraat boolewaat li nga xamante ne moo di seen bopp jëli woon ñi nga xamante ne ñoo demoon. ñi nga xamante ne nekk ñu fi woon ñu gis keroog Omaro moo ubbi li nga xamante ni nag keroog mooy bés bi nga am loo wax moo des noo gisee ñëw Omaro ci li nga xamante ne moo di mbir Faramareen yi. Omaro da doon dofi waaw Omaro sonnoon na trop ndeysaan
Omaro tient souffrir Omaro dafa souffrir. Omaro dafa souffrir parce que xam nga ñàkk loo bëgg dafa metti. Omaro dafa ñàkk li mu bëggoon. waaw dafa ñàkk li mu bëggoon. Omaro wóor na Seydina Muhammad Omaro demoon na ba wattu ndel. ndeysaan demoon na. Omaro demoon na ba bay wattu ndel. waaw duggaat ci cantaakun ni jii mu duggaat du sagoom de. dafa ñàkk li mu bëgg. tamit muy taalibe Cheikh Béthio bi cantaakun bu mag a mag nag. cantaakun bu mag a mag la. Serigne Saliou la bëgg Serigne Saliou la yaakaar. mais dafa ñàkkoon li mu bëgg lool. mais dafa ñàkkoon waali. waaw ñàkk li mu bëgg ambiance waali. kafu waali. firu waali. xew waali. xaalis waali. oto waali. siw waali. luy dem. nga bëgg a ñàkk fayda ba loolu rëcc la. Omaro sonnoon na Omaro billahi wallahi romb naa ko mi ndelo dama ni Omaro mi ci def lay mujj Omaro di ndelu. Omaro dem ba ndelu. ndelu ni mu mel Omaro dem ba ndelu di dogg naan bàyyi naa lépp bàyyiwul lépp dafa ñàkkoon li mu bëgg. Omaro xool ko di ñëwaat li mu bëgg. te man li ma lay conseillé mooy lan Omaro ma koy gis wóor na si tànk yi daa xaroon. Omaro yéen fett Omaro ni mu sulisee Omaro yéen fett Omaro kenn xamul lu muy wax ci dëkk Omaro di wax waxi dof rek kenn xamul lu muy wax. Omaro tànkam xaroon léppam fett Omaro dem ba dellu. di joxe bakkan ak i tànk ak lu ne Omaro di ko joxe dafa ñàkkoon li mu bëgg. léegi joxeetul dara léegi ñëwaat na ci fi mu bokk. nga la li nga daj. Omaro ak li nga souffrir. waaw ak li nga dund Omaro bu ñàkkaat sa place bi. waaw bu ko ñàkkaat de. place bi nga am ñëpp ko bëgg am. jéega waali ànd ak waali li gën a rëy waali di génn album. nga ubbi ko. waaw loolu ak cant la. loolu cant normal la. ki demoon xam nga fu mu dem. waaw réeróo ñu xam nga ci lu mu dugg. nga ñëwaat ñu indi la ci soo boo xam ne mu yëngal dëkk bi nga bokkaati. kon Omaro am nga 1000 chance sa yaay liggéey na nag Omaro. nga la li nga daj Omaro. Omaro yow da nga doon dofi de. barke Seydina Muhammad ñàkk loo bëgg a gën a métti ci àddina. ñàkk loo bëgg a gën a métti ci àddina. ñàkk loo bëgg a gën a métti ci àddina. nit boo nekkee ci am bi da nga ciy sincère bëgg ci yem ci xam ni man dama ciy bëgg dama ciy yem mu noonu laa mel xam nga ni man kenn musuma vaar. kenn musuma dugal ci lu ñàkk fayda man waa rek laa bëgg. artiste samay xarit lañ de mais man doo baali fenn waa rek laay baali. loolu jaaxal nañu. looloo jaaxal àddina. waali kese laay baali caat wala ma baali caat Seck wala Tarba Mbaye. kese du ma baali fenn ci àddina waaye rek laay baali parce que moom laa xam. man noonu laa mel noonu laay àll ak déet moo tax man du ma nee xas gisoo ma xam lu ma neex ci dëkk bi man du ma nee xas ma du yomb de. xas ma xanaa xas dafa réew mais xas ma nii non du yomb. Omaro li ma ne conseil ñëwaat nga suñuy loxo. toogaatal suñuy loxo boo génnaatee suñuy loxo ci fii nga jëmee ci dof nga mujj barke Seydina Omaro sonnoon na tànk yi xar Omaro tànk yi demoon na bay xar tànk yi commencé fett. Omaro jeex tàkk mel ni ko jabet Omaro foo ko fekk Omaro dem ba dellu Omaro sonnoon na mais ñëwaat na suñuy loxo Omaro les bienvenus ñëwal a xel mu dal. ñëwal a soit sage ñëwal a humble ñëwal a gore ñëwal ak dal ñun ci lan la woo ci esprit lan la woo. ci esprit. dan laa woo ci esprit. waaw il faut nga ñëw ci esprit. boo ñëwee ci esprit rek jàppal ne Omaro kenn doon la da ngay dem sa yoon. ñi ànd ak ñun esprit lépp dem nañ ci esprit ku ñu ànd ak ñun pas mental dem nga ci ay waxi dof waxi mental. ñun esprit la ñu àndee ñëwal ci esprit ñu ànd ak yow. waaye dafa wax nañ ànd esprit. waaw te ñun loolu la ñu ànd ak doomu aadama. lépp ba ni ñëw nga nag foo war a ñëw. ñëw nga nag foo warta ñëw. ñëw nga sa kër. bokk nga sa kër Omaro les bienvenus Omaro boo ñëwee da ngay ñëw. soo ñëw da ngaa war a ñëw kon Omaro ñëwal. waaw vraiment dañoo am ay charte. waaw charte yi lan la. gore tee sa làmmiñ xam yaay kan rek le doo fen doo jëw. waaw kese mais ku la neex doxaanal parce que ñun loolu lañu yàq boo xam du bëgg jigéen. loolay charte. looy charte bi xew. waaw mun a solu. tee sa làmmiñ waaw xëy na parfum. waaw caleçon yu weex. waaw brosu. say paxe du ci lim. waaw say da ngay def pédicule musicule massage ak nifirkil def pédicule def musicule massage dentalkil boo ko bokkee rek le say karo poxutaan doo am say karo poxutaan doo am karo nga set rek le diñ yam fi la war a yem loo doo netteel doo fen jigéen bu la gis doo xaanaan saf jafaru jàmbur koo gis changé say dents se va change gisoo man samay dents ni mu rafetee changé say dents rek le koo gis doo xaanaan saf jafaru jàmbur loolu la xam. loolu mooy affaire bi ah. macha allah xam naa ne waxtaan bi neex na loolu ba tey ak suma frère Pawlish Mbaye waaye nag li nga xamante ni nag moom la ñu dajee suñu waxtaan ndax mu nekk nii temps amul ko yoon nekk ci ay yitte ndax album bees bi ñu génnee ba léegi vraiment yi amaguñ jot loolu moom dégg naa ko bu baax a baax waaye
Pawlish daa mel ni damaa dégg ñu ne da nga am ndam ci sëriñ si ndax dafa am loo xamante ne démb dañ laa yee ci ay nelaw. waaw damay am benn dafa message ma jàllale. waaw sunu mag dafa génne cassette bu neex. waaw Papa Diouf. Papa Diouf yu ko ña ko bàyyi. génn na cassette de. waaw génn na cassette bu neex di jàll message bouché xanaa xamoo nit bu sincère buy sincère ba mel ni bouché rek kontaan. barke yonent yàlla Muhammad c'est sama xarit. dafa gore ci Pape Diouf rek la ci Pape Diouf xam ni Pape Diouf mooy lan nit ki muy jeng muy daanu muy nelaw muy tëdd gëma ni moom ko bëgg ñun bu ñu amoon si napkat bu mel ne boucher waaw di waxal waale ku mel ne boucher kon ñun kon waale bu tëddee nelaw am ngeen ñaax rek non dañuy waxtaan man ku mel ne boucher laa wax boucher dafa gore ci li muy def xam li muy def ba dafa mën nitam nit da ngay mën sa nit boucher da ko mën a gis soirée waale amaana mi ngi fay bëgg a ñëw mais dafa gore ci Pape Diouf féewale amul Pape Diouf ku baax la waaye ku baax la te ñaari waykat la ñaar ñu war a ànd ñoo war a ànd te ma sàcc wax la ngeen baal ma Pape Diouf baal ma Wally baal ma bëggu woon ko wax ci télé ñi ngi def benn duo bu neex day génn incha allah le 1er janvier ngeen baal ma ñi ngi studio ñoom ñaar son bu neex la ñuy génn ñoom ñaar nit ñi téye seen laamin bañ a wax dina génn léegi incha allah bintu maa ngi woon studio démb lu neex la ñuy génne lu neex a neex ñoom ñaar lu neex waaye daa way mëpp Pape Diouf way mbaar barki Seyduna Muhammad tëggkatu Pape Diouf mbalax tëggkatu Wally Cool sàmma ndox tama tëggkatu Pape Diouf tama kon xam nga ni micro Pape Diouf ñëw micro Wally ñëw ñu ànd ñoom ñaar duo ménageur Wally ñëw ménageur Pape Diouf ñëw ñu ànd duo ko xam nga ne àdduna am solo ñaari waykat ñoo war a ànd ay ñaari waykat lañ game bi lii mooy àddina lii day neex a réew Pape Diouf ak Wally nag ñoo mën a ànd loolu way la ku ne dafa génne cassette ki génne cassette te ñoom ñaan ñëpp suñu borom mi leen di suturaal yàllaa gi leen di suturaal waaye man xam naa fi ma bokk xam naa ki ma bëgg su ma seen album Wally dàq album yëpp parce que Wally laa xam te dafa génne album mais Pape way na de way na waaye Wally wayu dafa yuuxu wayaat yuuxu waaye li mu boole waaye daa way daa lekk daa añ daa xëdd daa njëkko daa julli daa tàkku sax waaye lépp la def waaye li mu boole ci musique moo bari way wayantu mbaar mbëpp octave way ci suuf way ci kaw way ci ay nopp way ci ay tànk way ci ay bët ku way kon way na waaw mais keroog nag nga gisee bi loolu amee suñu yaay jaaga toog pour ay xéwal ci doom xanaa xamoon doom yow dafa sali sax boo amee doom nga xam te dafa am doom ju am jom waaw suñu yaay jaaga yow Wally daa am jom de te am leen lu ma bëgg a waxtaan ci famille Wally mais du tey waaw dinañ ci waxtaan après inchallah mais du tey dañ ciy waxtaan parce que Wally amaana am na ay nit ñu baax ñu ko bëgg amaana yaayam mooy papaam mooy xaritam mooy léppam jom kër yal na la yàlla suturaal yal na la yàlla fay soxol sa album bi yal na nekk album bi gën a kawe ci album bi ku baax la toog am jom la yaayam li mu jooy keroog dafa mel ne man maa jooy parce que yaay dafa fort te billaay yow Wally jàmbaar la de macha allah Pawlish xam Wally jàmbaar la de bëgguma nga yàq sama émission ndax ni ngay waxee ni yaa ngi waxee ak émotion sa yaram a ngi taw te bëgguma Wally jàmbaar la suñu waxtaan yàquma ak yow booy wax ci Wally Ballago Seck doo am sago sa xol day tooy moo tax ma lay bégg bu baax jàmbaar la de yéen ñaar seen ànd yàgg waaye mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddeew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow